تاب للممرك الأوطان باقنا ci xasida yi rek ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bëgg bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Abdou Lahad yaa xayra munsilin waqa bi xasbala wa xayra munsilin xaba bi basmala salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa sayidina muhammadin wal ali wa saxbihi fi lxaali wal maali kama bika staxaasa min seytaani wa nawara alxuluba kal awtaani wa fiihi baarakta wa fi saxaaba wa alihi wa matari saxaaba barke Cheikh Abdou Lahad mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaara di jiital ci siyaare yi ñaan yi yëpp Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom bu yàggal ko fi lool mu ànd ak wér di ñaan ci barkeb sëriñ bi ak xaside yi li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu def ko ni mu ko bëggee saahiran wa baatinan di ñaanal itam mboolem njabootu sëriñ bi yëpp di nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fi teew yëpp moo xam ay wëllëre lañ moo xam ay xarit lañ moo xam ay mbokki taalibe lañ ak soppe yi yëpp di fa nuyoo yëpp ak siyaar yi teg ko ci jëwriñ yi liggéey bi ak mboolem ñi nga xam ne itam suñuy wëllëre lañ te nekk bitim réew buñ ci tuddee suñu Moodu Fay mi dana yóbbaale mboolem mbokki taalibe yëpp yéen ñi nga xam ne itam yéenay jëwriñ yi féete fii tey saytu liggéey bi mu nekk liggéey bu am solo ñi ngi ñaan suñu borom defal leen tawféex te liggéey bi ngeen ci liggéey itam suñu borom nangu ci barkeb sëriñ bi lu yomb lay doon nag ndax li ngeen di liggéey luñ nangu la ba noppi ginnaaw li ngeen di liggéey luñ nangu la ba noppi nag yaakaar naa jaftu luñ nangu dana yomb kon yàlla def liggéey bi lépp nangu te bu ko yàlla nangoo mu defal ni ko addiyee sëriñ bi ñu yàgg koo teewe di am jéggulu lool nag ak ngànt ngir fii moom day suñu barab ñu bokk kook yéen muy liggéey boo xam ne itam buñ ko déggoon sax te am jotug mën cee ñëw te xam ne aw yiwu kese la dañ cee war a ñëw rawatina nag bi nga xamee ne mboolem ñi nga xam ne ñu koy saytu ñëpp suñuy wëllëre leen di suñuy xarit di suñuy mbokki jullit di suñuy mbokki taalibe ma am fi ay wëllëre yu bari yoo xam ne du ma ci tudd tur yaakaar naa bu dee ci wàllu tut tànk yi bu ma tuddee Issa Ndour rek day yóbbaale mboolem ñëpp du ma ci tudd yaakaar naa bari na ci kër yoo xam ne mën na maa wax dugg fa te ñëpp samay wëllëre lañ kon loolu rek war naa tax sama teewaay fii moo tax buñ ko sàkkoo itam fekk na ñu nekk ci yeneen i xat-xat waaye xatuk jamono rek la li muy xat-xat ñu ne fokk dañ fi ñëw rek donte dañuy saafoonteeg yéen nuyonteeg yéen sax ngeen xam ne suñu yéene mooy lii loolu rek moo munta ñàkk moo tax ñu ñëw waaye bisub xasida moom daanaka xasida yi ñu fi jàng ak bernde yi ñu fi def rek doy na sëkk teyit wax ji mën naa bañ a gudd ndax di wax ak ñoo xam ne li nga leen di wax yàgg nañ ko dégg wala ñoo la ko gën a xam yaakaar naa daanaka wax ji du jar muy gudd ab soññante lay doon rek ci gën a góorgóorluwaat bu baax rek ci wàllum liggéeyub sëriñ bi rawatina nag ci xasida yi bis yu mel nii day ay bis yoo xam ne buñ ci accès day mat a bàyyi xel bu baax a baax ci wàllu toogin wi ci wàllu teewlu gi ci wàllu saytu gi ci wàllu gi itam diglu xasida yi lu ci am solo la lu ci am solo la buñ ko xaw a méngaleeg mukk yeneen i bis yu dul moom ba bokkut ak benn bis ndax xasida dafa am lu mu doon ci sëriñ bi xasida dafa am lu muy firndeel ci suñu diggante ak sëriñ bi xasida yi itam dafa am lu muy firndeel ci dafa am lu bare lu muy wone ci liggéeyu sëriñ bi digganteem ak boroomam digganteem ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam digganteem ak mbindeef yi
digganteem ak mboolem loo xam ne luy jariñu adduna ak àllaaxira la kon loolu bari gum bari ci suñu bët bu mu tax ñu jëfandikoo ci wala ñu doxee ci noo xam ne day mel ne maanaam luy nuru am ko te xamuñu ko lay doon lu ma ta bàyyi xel la ndax sëriñ bi daana wax ne sama xasida yi de bu ñu ko dee jàng ngeen di wax su ngeen xamoon fi mu ma toll suñu jàng sama xasida yi wala ñu koy waxtaane da ngeen diglu ndax ñuy jàng sama xasida yi ngeen di wax de tiim ma yar aw simiñ di ma dóor moo ma ko gënal loolu suñu tubaab moo ko wax nee na ñuy jàng sama xasida ngeen di waxtaan ak di wax lu jëmut ci loola nee na tiim ma yar aw simiñ di ma dóor sax moo ma gënal loola kon am na doxin woo xam ne boo di naree doxe jar na sax bañ ko organiser ndax nga mën a mucc ca merom sëriñ bi ak merom suñu borom ndax nit dana wut lu baax ba nag fol wëlbali ko loru ca te du yëg ne loru na ca te tawféex munta weesu suñ borom xirtal la ci xasida nga di ca yëngu day mel ne yëngu ga yaa ngi yëngu na sëriñ bi doon yëngoo tayit am na ay bayit yu bari yoo xam ne buñ ci sukkandikoo jar na tàntal xasida bis bu set dama koy wax nga dégg ay bis yu ñu woote ay bis yoo xam ne dañ caa woote di màggal benn mbir te mbir mooma kat ña ngay dox ci bëgg koo saafara mënuñoo fexe ba saafara ko te tey wutal nañ ko ab bis boo xam ne dañ ko jagleel loola yaakaar naa da ngeen dégg bis bu set ñu wut bis boo xam ne dañ koy wutal siburu ne bisu tey bii dañ ko jagleel siburu te taxul siburu jóg fi ba léegi am na bis yoo xam ne ay wopp lañ ko jagleel woppi nangam moom lañ jagleel bisu tey bii te taxul loola jag te ñun bisu xasida jagal na suñu mbir ba tàyyi xasida jagal na suñu mbiri adduna jagal suñu mbiri àllaaxira kon war nañoo tàntal jàpp naa ne sax farata la ñuy tànt ab bis di ca woote xasida man dama ne waxuma la ñuy wax bisu xasida waaye dañoo war a jël xasida yépp xasida gu nekk ñu wutal ko bisu boppam xasida gu nekk daa war a am bisu boppam bis bi ñuy defal Nuuru Daarayni bu mu bokk ak bis bi ñuy defal Jaalibatul Maraaxib ndax xasida ni toll buñ ko xamee woon tax am kàttan bi noonu la ñuy def ndax ay bayite ngi nii yoo xam ne ñun Sëñ Tuubaa képp lañ bëgg Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañ mun da ñàkk ñun murit lu dul Sëñ Tuubaa mën nañ koo ñàkk léegi nag Sëñ Tuubaa moom nga xam ne liñ soxla adduna ak àllaaxira lépp ci loxoom la nekk bu taxawee am lu mu wax ne am naa ko te nangam moo ma ko may la ko may loola war nañ bett suñ bakkan te Sëñ Tuubaa bari na lu mu wax ne am na ko te xasida yi moo ko may nee na bokk gi mu bokk ci kuréelu bi yàlla bi muy ahlu badrin nee na xasida yi moo ko yóbbu foofu damat niyel aqlaamu lil jinaas am na feneen fu ñu wax ne damat niyel aqlaamu lil jundil kiram waxaada lillaahu biha xayra maram samay xalima moo ma yóbbu ci kuréelu sama borom ba boole ma ak ñoom te it la ma doon sàkku lépp ci sama borom maa ngi ko amee ci samay xalima kon loolu war naa tax kon ñu ne ginnaaw Sëñ Tuubaa xasida yi ci la amee lii nañ ko santale suñ borom ci xasida yi wutal ko bis boobu am na fu mu waxee ne garaatub xaadimu rasul maa ngi ko amee ci sama mbind bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimuhu bi nasmi wan nasri sacc xan suma misaala loolu rek war naa tax kon ñu wut bis boobu jagleel ko Sëñ Tuubaa ngir ne ci la amee woon nangam ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñam ndax nee na baanal kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu Sëñ Tuubaa am na sëriñ de waaye yonente bi am na taalibe de ndax Cheikh Sidiya Baba lay ba waa këram yi jàppee ne Sëñ Tuubaa mooy sëriñam jàpp ne ñoom ñoo bokkub sëriñ yaakaar ne Cheikh Sidiya mooy sëriñub sëriñ bi ndax booba xëy na am na lu Cheikh Sidiya sant sëriñ bi te sëriñ bi moom
ndigal laa ngay jóge ca boromam ne ko Cheikh Sidiya dana la sant nangam bu la ko santee nañ ko def am yoon woo xam ne nag Cheikh Sidiya sant sëriñ bi te suñ borom waxagut sëriñ bi ne ko nañ ko def sëriñ bi di xaar ndigalu boromam Cheikh Sidiya am lu mu xëqanteeg moom ba dem taalibe Cheikh Sidiya ñëw ca moom ne ko yow jaaxal nga ñu ndax nooy amee sab sëriñ ak ni nga seetlee ni nga baaxee am sab sëriñ mut la digal ngay bañ a def sëriñ bi dana ñokkee jóg ne leen yéen a am kumpa waaye Cheikh Sidiya ak ku dul Cheikh Sidiya amul kumpa ci ne man xajuma ci ginnaaw kenn ku dul rasulullah te ne leen sànni bayitam woowe ne leen baal li kulli man lahu maqul anna wasilati wa rasulu sa nekk ca man rasulullah képp ko attal ñu dem ba yàgg sax mu waxaat na ne baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya kon kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñam am na sëriñ bu ma sëriñ waaye yonent am na taalibe bu ma taalibe xasida yi boo ko xoolee li ci yëpp li tax mu am solo te diis te gaaw yóbbu nit ci yàlla boromam mboolem nu ñuy jaamoo yàlla mi ngi ci biir xasida yi mboolem xeetu xibaadaat yépp suñ Tuubaa du ko jël dëxañ ko ci biir xasida yi tudd yàlla wéetal yàlla sikkar tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toroxlu kañ sa borom sant yooyu yëpp suñ Tuubaa du ko dëxañ ci biir xasida yi looloo tax mu ne na gaa yi baaxee daan def di dem ci yàlla doo ko àgg ca yàlla mooy beru di turu yàlla di ca woo sa borom di rocc ci ngeer yi di lekk xobi garab yi di naan ci siyaan yi di toroxlu ba àgg ci sa borom Sëñ Tuubaa nee na loolu jëru ko ci yéen solo sa mbasiris bu baax turoo sa parfum jël sa xasiida jublu penk jàng ko teewlu sa diggante ak sa borom am pësee fu fas yéene jaamu yàlla jaarale ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa àgg fa gaay àgg te du jóg dox nga yow toog loolu mooy tuwassilu aqlaami ilallaahi hamidan bilaa xalwatin wala abqaa kama axna moo tax mu ne xasiidati faaxat suyooxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyooxa tarxiya sëriñ bi ngay dem ci moom nee na mu tarbiya la tarxiya la tasfiya la te ku ne xam ne tarbiya des na ko def ci ñaar fukki at tarxiya des na ko def ci ñaar fukki at tasfiya des na ko def ci ñaar fukki at te sëriñ bi nga xam ne moo la mën a tarbiya mënu laa tarxiya te yooyu jamono am na sëriñ boo xam ne moom tarbiya képp la man bu noppee nag nga doog a dem ci sëriñ boo xam ne moo la mën a tarxiya boo demee ci sëriñ boobu mu tarxiya la ba noppi nga doog a wut ci sëriñ bu la tasfiya bu la tasfiya ba noppi nga doog a wut nag ko jàpp ci sa loxo jëmbale ci sa borom loolu moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax si im sut jaxate ne ko am sut mu ne ko mbàkk mu ne ko neel fere sama borom ma nga nële te man maa ngi nii si am sut ne tekk mu ne ko moo ne am sut fa sama borom nekk doxub juróom-ñaar fukki at taxut àggees fa nee na ma xam ne ci ne kon nit ki mën naa yor turu yàlla di ci woo boromam juróom-ñaar fukki at tax mu àgg ci boromam Sëriñ Tuubaa tekke ne am sut bu góorgóorlu ba àgg ci boromam sax ne mën ngaa dem ba àgg mu ne demal ci Ahmadu kon bay boo ngeen ñem ci man ndax la woon fa woon lépp lay jariñi àdduna ak àllaaxira lépp sama borom teg na ko ci sama loxo bi nafaxan yi wa bi yan faxul wara juróom-ñaar fukki at nag boo ko amee te àggoo ci yàlla loolu te doolu rek moom ñàkk solo Sëñ Tuubaa xam ko mu xam loolu nag moo xam ne nit ki li koy tax a texe àdduna ak àllaaxira mi ngi ko doxañ ci laa ilaha illa allaahu muhammadun rasulullahi secret ba ca la ko def secret bi laa ilaaha illallaah muhammadun rasulullah nag moo mën a yóbbu nit ki dindi ay bon bonam def ci moom ay tawféex ba mën a nekk insaanu kaamil nekk nit ku mat ku set ku sell ba mën a àgg ca boromam léegi nag loolu juróom-ñaar fukki at yooyu boo ko bëggee tarbiya taraxee ko tasfiya loo ko am loola Sëñ Tuubaa nee na ginnaaw sama borom nee na ma man rahmatan laa na ma doon na yentu saa sal ne wa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina may yërëm mbindee fi ak xeet leen képp moom moo tax a jóg kon danaa ñaan sama borom tey
laa ilaaha illallah boo ko jëloon turu yàlla boo ko jëloon turu yàlla bi daa am lu mu bëgg am lu mu bañ. da ngay dem ci pàkk bu set bu sell boole koog der bi ngay toog di woo sa borom ci turu yàlla bi der bi day nekk der boo xam ne lu dagana lekk lay doon. moom mi nga sol day set sell course gi nga yor day set sell soxol set sell te ci xol ba am na sees boo fa nekk boo xam ne laa ilaaha illallah ci la war a dugg pour mën laa yóbbu sees boobee nag boo woowee laa ilaaha illallah mu war a ñëw bu jógee fii di ñëw bu tey taxaw ci buntu ba xool sa xol bu xoolee sa xol bu fa séenee ak bëgg àdduna du dugg bu fa séenee soxor du dugg bu fa séenee kiñaan du dugg bu fa séenee gaaw a gis sa bopp du dugg nga woo laa ilaaha illallah rek laa ilaaha illallah te taxut mu ñëw man nga am juróom-ñaar fukki at ci laa ilaaha illallah te tax naa bi fi nga jëm sëriñ bi nag xam gum xam loolu moo tax mu xam ne nit ñi fokk ñu texe te bu dul moom a ñu toskare tàgg na ci boromam foo xam ne lu mu ñaan boromam may ko ko nee na àgg naa ci sama borom foo xam ne seqatuma ak moom lenn lu dul Ahmadu dee ma wax noo ko bëggee ba koy defee ni nga ko bëgg saa soo ñëwee ci man del wax ne man maa naan noo ko bëggee nga naa ma nii laa ko bëggee waaye amatul nangam ne ko looy ñaan may naa la ko bu yàgg waaye ni nga koy ñaanee neex waaye bagage yëpp sutura ci nekk bala nga maa ñaan may naa la ma dali yal xusna wa ma dali sayet man li yaqulu haaka xablu maddiyat bagage yëpp sutura ci nekk waaye ni nga koy ñaanee neex ci man moo tax mooy bëgg ngay ñaan waaye soo may ñaan may naa la bu yàgg nee na si yëpp sut jaxate nag sama borom li tax ma am ci moom li kii amut damaa won li ñuy ñaan dana ma lii lay maye mi ngi nii yow da ngay sama waaye moo tax mu bëgg la koo wan bi ma wane li ñu ñaan ba noppi nag wax ma ni ñu koy ñaane nee na sama xalima ñaw lool bi sama xalima ñawee sama daa far samay bët na jaar te tayeelu nee na ma toppoo waccaal rek waccaal ba mujj nag akarama yi tàmbali akarama nii yan xaadu lii akaramta nii naa jeytuwu ginnaaw nag ñaan na borom mu ko ñaan ma may ko mu xam ne itam nit ki mën naa yor turu yàlla jaamu ci yàlla juróom-ñaar fukki at ak nekk sellam tax du mën a am dara mu ñaan boromam ne ko sirru bi nekkoon ci laa ilaaha illallah moom laa bëgg nga defal ma ko ci sama xasida yi te xasida yi wax naa léegi tur bu dee laa ilaaha illallah bu séenee ak bëgg adduna du dugg bu séenee ak coxor du dugg bu séenee as ndaw su nekk ca sees ba du dugg ba keroog loola di génn te bu duggee lu dugg mu génn bàyyi ko bu dee xasida nag moom bu ñëwee fekk fa yooya xasida mooy dugg ca biir xol ba bëri yooyu génn ko ba nag tëj buntu ba kenn du duggati muy defar la muy def loolu tax xasida am solo moo tax mu ne ila tawaali fi yaqudu lahu asrara la ilaha illa allahu ila tawaali fi yaqudu lahu ahkama la ilaha illa allahu ila tawaali fi yaqudu lahu anwaara la ilaha illa allahu kon xasida kenn mënu koo xam Sëñ Tuubaa nee na kii xam xasida dëgg mooy ki tëdd ci lalu faatoom war a faatu ba koy jël si roog a ñëw saytaane teew kookaa xam la ko xasida doon jariñ ndax xasida mooy nekk jëmm takk ndigam xasida gëm doon jëfandikoo bu dee Jaalibatul Maraaxib mooy nekk jëmm takk ndigam ne la ñooñu bul wax ak ñoom bàyyi leen maay wax ak ñoom nee na di la tëral ànd ak yow dugg ci sa biir bàmmeel faxas sa suuf tekk say takkaay yaatalal la sa bàmmeel ba mu yaatu mu nekk fan ne la loo gën a bëgg ci lu war a sedd mu indil la ko loo gën a bëgg ci lu war a tàng mu indil la ko ba noppi di la teral ba mujj nga naan ko waaye yow ak sa bagage yu bari yi ak sa teranga yu bari ji yaay kan mu ne la mën a Mafaatihul Bichri ma nga naan jàng wala mu ne la mën a Jaalibatul Maraaxib ba nga naan jàng wala mu ne la mën a Nuuru Daarayni ma nga naan jàng wala mu ne la mooy may xasida sàngam ma nga naan jàng te naan ko waggar kon nañ ko jàpp bu wér ne wax nañ ma waxtu wi jot na te bu waxtu jotee rek ñu daal di ñaan wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf taaba lil mamarakal awtaani baaxina ci xasida yi rek ci xasida yi rek da mën a xam sëriñ ci xasida yi rek seen ko mën a bëgg